question d'actualité dina tàmbaliwaat vendredi gi ca pencum ndaw réew mi le premier ministre Ousmane Sonko vendredi bi incha allah bu nu yàlla meetal ak fekke war a dellu assemblée janook askan wi janook parlementaire yi ngir dellu ci question d'actualité alors nag xam naa nag dina doon moment yu chaud bouillant parce que depuis un certain temps le PM mook classe politique bi mook parlementaire yi lu nu namoon la dina neex de. Arona bés ngi sunu kanam. laa ilaaha illallaah Ousmane Sonko bu war a jàkkaarloog député yi rek. loolu seen ak fi jamono toll. ak fi jamono bi toll. ak question d'actualité. wow. quelles sont tes attentes. non moom kay fi ñu toll nii attentes yi kay toog di déglu la ndax Sonko mën naa génn fu ne mën naa ñëw ñëpp kenn xamul ay prévision ndax le 28 kay laa xalaat ndax 28 veille bi dina def rencontre bi avec les blessés et les victimes bi mu waroon def. yóbbu nañ ko tuuti sunu juumul yóbbu nañ ko le 7 décembre. dimanche. yóbbu nañ ko dimanche lay tombé dimanche boobu la ñuy bay armée lu Pikine yi. j'en profite parce que le 28 la waroon a doon. si après ñu ne le 29 mais après ñu mujj ko tuuxal. le 7 décembre le 7 décembre maanaam hommage googu ñu war a. oui rendre victimes yi martyrs yi. ak blessés yeeg. waaw. waaw yi passé woon. mais le 28. le PM face aux députés au Parlement. ça va être comment dirais-je le mot qu'il faut trouver. Parce que il va vers sa famille. Sur les 165 qui seront présents 130 yëpp ay nitam lañ. Seuls 35 dans une grande salle vont essayer de t'opposer te ci biir 35 yooyu boo xooloon ba ci biir am nañ si ñu nga xamante ne yaa ne seen xol yi. donc waxtaan lay doon man jàpp naa ni lettre à la poste la. njort naa ni cette fois-ci Ousmane Sonko ne fera pas un règlement de compte ci biir parlement bi. je pense que discours am le 8 mooy après le 8 bi. xam nga yora après le 8 mooy tey li ñu nekk di dund nii. semi crise bi ñu nekk di dund mooy après le 8 bi. je pense pas que ni le 28 dina nekk continuité ou le 8. je pense qu'on va parler que d'économie, de gestion, de finance, de politique, d'État, de république, d'avancement, de PIB, de PNB, d'infrastructure, d'orientation, waaw. Mais surtout parler à la jeunesse aussi. Lors de la njort ni war na nekk un discours très franc, très prometteur, très responsable. waaw loolu da laay ñaan yàlla di ko ñaan aussi président Ousmane Sonko su demee le 28 mu ñëw ci point yooyu noonu lépp lu nga xamante ni affaire Diomaye président Abdourahmane Mimi Touré Aïda Mbodj détails yooyu yëpp bu mu dem parlement bu ko fa kenn yóbbu bu ko fa kenn wax yenn ci député yi sax mën na ko bañ a wax mais. buñ ko posé sax bu mu ci wax yenn député yi parce que dafa am ñi nga xamante ni ñoom seen àdduna yëpp ay teesante la ci yooyu lan ne parce que boo leen génnee ci teesante bi duñ la bindal sax seen tur xamuñu sax fan mooy est ak ouest. ok ñooñu mën na la wax ginnaaw Touba Tivaouane. waaw mën na la wax fenn ci Sénégal. seen voyage yëpp Touba ak Tivaouane la. ñooñu jiite si suñu député yi. si suñu maire yeeg suñu ministre yeeg suñu directeur. am na si ñu nga xamante ne yaa Moussa mën na la wax réew mi fu mu ne. donc ñooñu si débat de personne la ñuy ne. ñooñu dañuy xëy soo ba ngoon di xool lu nit wax ñu xëy taf ko nekk ci wala pour yow lu la neex. ñu lay saagaal diw. donc président Ousmane Sonko boo fa demee bu ñu la dugalee ci débat yi neel waaw puus wax ci li nga war a wax ci réew mi. parce que réew mi da laa yaakaar te dañ laa yaakaar. macha allah léegi nag kenn ci député yooyu ku ràññeeku ci wetam ñu koy wax Cheikh Bara Ndiaye. tuuti may ma illustration Cheikh Bara Ndiaye lancé na avertissement de Arona. lu mu wax. Cheikh Bara nee na la santé du PM Ousmane Sonko est au beau fixe. Il doit faire attention aux menaces de l'ennemi. wér-gu-yaram njiitum gouvernement bi wala élumaan a jëwriñi ma nga ca fa mu war a nekk ma nga mel na mu war a mel. macha allah dara jotu ko waaye nag war na wattandiku maanaam menaces yi nga xamante ni mi ngi tukkee ci biti il a parlé d'ennemis
ñan ñoo bëgg a fexeel Ousmane Sonko. ñoom la. ñan ñooñ di wax loolu ñoom ñooy ennemi yi. Cheikh Bara mi. ñoom su ma nee xam nga du moom. ñoom laa wax moom ak ñu mel ni moom ñoom ñooy ennemi yi. ah bon parce que li ñuy insinuer nii mooy Sonko ñu ngi lay liggéey moytul loolu la wax ci olof léegi xam nga da nga ko lire ci français. xam ma firi ko ci olof pour nit ñi dégg ñu. waaw ay waxu liggéey la nekk di wax. ay moytul bul jaar fii bul togg ak kii bul nuy kii bul ñëw fii bul lekk lii bul dem fee kee bu la naree xool ko nii bu ko xoolee piis ko dawal fii moytul nii bu la rombee sax yére bi mu nangam sangam ci yooyu lan nekk. ci yooyu lan nekk déggoolu ma la ñoom yooyu lan xam yooyu lan jàng ci seen àdduna yëpp ci yooyu lan ko def ñu ngi ci débat de personne débat très bas ci yooyu lan nekk. wolof da nee na ku la ne sangul du sa taar la bëgg. daa tilim ku jóge bois sacré da ngaa tilim. junj la de li ma wax nii fi ma tudd ak li ma tudd ak fi ma wax fi mu dëkk yaafus du fa dëkk de joolaa soose balant mankaañ manjàkk juddoo Casamance wala foo mënti juddoo sa deret di daw ci loolu ngay yaafus di xoole wala ay nit di la kii non kon sa sudis des na foofu ku soxla protection sax wala yeneen ndimbal ak yooyu ñoom ngay daw seeti ak seen cousin séeréer ñu aar la gannaaw yàlla yow depuis 15 ans yaa ngi xeex ak ki gën a dëgër bopp Afrique Macky Sall mënul la dara benn nit toog fële pour lu la neex naan la moytul kii xoolal kii dañuy def ba def ko ci bopp bi loolu damay defaale transition defaale li ñuy waxaale psychosociologie ci développement personnel dañ koy wax di ko wax ba mu doon dëgg parce que kàddu day réaliser wu wax day réaliser wu day nekk day am moo tax ñu naan il faut faire attention avec ses pensées. Il faut penser positivement, car nos pensées deviennent des faits et se réalisent. Et quand elles vont se réaliser, elles vont devenir des habitudes et des comportements. Ça deviendra une réalité. Loolu la ñuy wax onde positive ak onde négative. Par exemple, beneen exemple nga feebar sa bopp metti nga ni xaaral ma dem pharmacie jënd garab soo demee dugg ci pharmacie bi rek waa ji dalal la nuyu la ak blouse bu weex bi. am bande bu verte bi big bi fii ni la yegsil ak jàmm lu lay metti loo bëggoon ngeen ko sama bopp de mooy metti mun la am naa garab gu baax jëlal garab gi nga naan ko ñaar suba ñaar ngoon mu jox la ko nga génn dem gis nga boo demee le fait que nga jël bouteille bi dajj naan garab gi dans ta tête tu te dis que ni léegi ma wér parce que naan naa garab gi may wérloo scientifique yi defar garab loolu lan xam moo tax ñu def benn mécanisme bu ñuy wax effet placebo mooy genn wàllu garab yëpp ndox kese si nekk amul dara mais yaakaar gi nga am ni dalay faj moo tax boo naanee da ngay wér sëriñ si aussi loolu lan am yaakaar gi nga am jugee Dakar dem ba fa nga jëm tallal ko loxo mu tëfli la xool la reetaan la nga diw sa yaram yaakaar boobu onde positive la dafay def li ñuy wax vortex mooy day jël lépp lu baax ak lépp lu rafet mu dajale ko surtout ci ndox nag la gën a gaawee. li naan l'eau a une mémoire parce que boo da ngay seetlu ñiy toog ci yenn kuréel yi bu ñuy jàng dañuy jël siwo ndox ubbi teg si ndiine yan fay yëkkati